الله قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد صدق الله العظيم. ما شاء الله xale bobu doon jang bayam mu nga Norvège ki bi mi am fukki at lako bayam yobbu ci Afrique du Sud fa la jang alcorane ba tere fa alcorane ren la doga pare te lolu yeb bayam mo ko defee ci ndigalu Cherno Rahmaan bari mi nga xamne tay mo waral bes bi ko ñun ci sante yalla bu baax ndirign ni ñu ngi feñ alhamdullilah imam xamna ne ker bu jël kaddu bi dana ci mom wax parce que li la nit ñi di ut ci dom li la soxla ci li la nit ñi soxla ci dom jangal quran sam ko wut ko ko machallah ba ñu lay ñaanal yalla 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 ubi dënd bi yalla yalla barke ndang mi yalla yalla dolu na kat na wër gu do sa fan ya rabbi def ko say wajur ya rabbi jere jef contane bu baax machallah legi ñu ne nak biñu joge ko ci lolu dañuy tuddu batu la ilaha illallah bolo mi and ñu ñep ñu bokku tuddu baat bobu nga xamne moy kalamatu la ilaha illallah ñu dal di commencé ko sa bismillah fatiha salatu fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim La ilaha illallah
ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sante yalla na tay ku dal la
ding ko mëna wax lu ne mu ngi nekk lu doon rek ñu ngi koy gisé ni kon koku moy Cherno si bi nga xamné inshallah ñu ngi rafetul ne bu ñu tédalé suñu cadeau dinañ ko jox mu daldi wax bu soobé yalla cheikh tidiane mi nga xamné momit ci jaaka ji tam bokana ci ño xamné ci mag yi la ci dëkk bi yalla dogal mu am ganta montañu naka nonu imam hasan cissé li nga xamné ñu ko tuddé imam hasan cissé fa tabarakallah yalla dogal Cherno beena ñewam fi mu am cadeau yu denk ci mom mu doon lo xamna ñu lool lañuy sam ba legi bu mu démé faas nak muy moroko fa la tollu fu mu neeni mu daldi wote wax ngantam ñu nangul ko ñu daldi ko gisee ki nga xamna moy mama kon nak sant yalla alhamdullilah seydi wan tamen mu ngi fi mi nga xamne fa tabarakallah ku yalla dimbali la ci serignam bokana ci ño xamne doonu nañ seen serigne te seen serigne ubina la meñam wax ko te ñooñu nak ñi doonu yonente bi waxuma la doonu ben ci jikko di yonente bi waye doonu ñam bepp jikko ñooñu dañ wax ci seen ciobere li yalla waxon yonente ba rek muhammad sallallahu alaihi wasallam mo nekk ci ñom o ma yantikul adil hawa muhammad sallallahu alaihi wasallam mustawa ciobere lol bu fekke ne sa serigne bi waxe wul ko nonu waye bo deme ci tere mi ding ko gis ci bir kado ba muy wax ni ya rabbi inni abduka da'if wa laka minni da'iman tasrifu yo sama borom man dama nek jam bo xamne nekuma waye luma tedde rek ya ma tedale nonu buma hefe bima gome buma dohe buma tahawe buma tedde buma nelawe buma solo buma simi buma nan buma lek buma sahat buma nokki munako yeb mom kon lolou mo mayantikul ali hawa ku mel non nak bu waxe nak gom rek lolou lañu wara def alhamdullilah motax seydou wal bobu mo nek fi li nga am fej na waxtu bu may ñu way ni ko ton dinañ doon wax lu bari waye sante yalla sa teewa ci mbolo mu lolou rek doyna talibe nak wala julit waxuma la nak nga ñaan sama bokki talibe la waxuma la ñew bokka cieur wala nga waxuma la ñew bokka askan waye buñ la julit kessé rek so dajé doomi adama rek da nga wara xamné kon yow li nga doon wut am nga ko kon lolu santé yalla la wax mala nak mu né da ko xamné alhamdullilah ala am ci mom kon wan ñu lay wane dalal ak jamm di délu wa di wax suñu mag mi nga xamné mom la jox micro bi di Seydou Aliou Badou Thiam mi nga xamné sëriñ bi daf koy faral di wax ni yaay suma baye faal lolu tamit doyna sante yalla ndax ñun ñep xam nañ lan moy baye faal te ko latte fan lañ wara royé ci ni ñuy wuté suñu borom ñu daldi la jox ñal ñu la demal ci baye faal ya ñu am suñu serigne ñu wax ci ñom mu ne leen na lolu nak du seen liggéey nak kiko liggéey moy serigne bamba radiyallahu ta'ala anhu mi nga xamné bu mu ñëwé aduna jël na nit ñi jàngal leen téere bu mu leen jàngalee téere ba pare mu jël seen xol bi jox ko yàlla mu muccal la mais képp ku génne si ñoom ku muccu ngay doon kon nag boobu tuur képp ku ko askanal nag war nga sant yàlla waaye alubadu bi nga xam ne réewuloo ko magewuloo ko tuuteewuloo ko rafetewuloo ko ñaawaloo ko ak loo munta am nag li mu gis laa seede ci yow bu dul loolu nag yaa xam li ngay def kooku mooy Badou Thiam mu mitam ñu ngi koy wax ne dalal ak sañ jàm ak jàmm sa ñëw bi déwoon na loo xam ne ñun yëg nañ ci yow kute kon alhamdulilah wax dëgg waa suy dañuy tamit ñu ngi fi ñoom Ibou Ndiaye fa tabarakallah naka noonu Seydi Saliou Mbaye ak soxnaam di suma yaay yëg si nañ ñoom Hadim Boub yëpp ñu ngi fi naka noonu Fatou Ndiaye jógee ca Angleterre suñu baajan yi tamit Sidi Ba jógee na sa France mu dal di ñëw ak suñ soxna yu baax yu nekk ci dëkk bi fi ñëpp ak fi ñoo xam ne diine rek moo leen doon alhamdulillah waxtu bi mayut ñu wax dëgg yàlla waaye ne leen wóor ne man de damay fexe rek jéem defar kolere bi nekk ci diggante bi ma police ko ndax mu saay ndax ñu mën a jëna jàppante waaye yàlla moom gis na lépp dana ubbu ko borom xadara bi tamit dafa ne képp koo xam ne ekati nga kudd si sama xadara na nga xam ne yëg naa ko te nag yaa ngee lebal koo xam ne ku mën a feyante la ndax ki nga lebal mooy yàlla te yàlla moom waxuma la feyante sax
waye bu dafa fekke daf lay tass mu nekkal kon na yalla ñu yalla defal lool amin ya jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma joxal ba du kaddu bi bala waxtu bi dem inshallah bismillah alay musa dire jeuf contane nañ bu baax presentation bi leer na et nit ñi ñep gindeliku nañ ñu ngi sant ñu ngi gëreum comme ni ko waxe non rek la démé suñu wolere suñu mbokum talibé mu ngi fi tok comme ni ko waxe momi joggé Italie muy Abdul Wan et ñu koy rañé légui ci nday ci hadra bi bu baax ci jëfum ak ci bëggu Cherno kon ñu koy ñaanal yalla tanki yi mu joggé yalla ko yalla fulu ngir yalla ko yalla defal jamm yalla sam ko ci doxinam bi mi doxé ci hadra bi di ñaanal bëpp julit bu fi téw di ñaanal bëpp julit ko xamné bi am nga yité rek yalla ko yalla safara ya rabbi daraja rasulullah ñun nak Cheikh Abdul Rahman bari moy suñu lepp ci lañuy dox ci lañuy noy mom lañ yaakar guddii mom lañ yaakar beccëk yalla def na suñu xamanté mom yag na yakut ndax 88 lañ ko xam ñu ci sant yalla bu baax té lepp alhamdullilah sant yalla imam ñu ngi lay gërëm bu baax Moussa ni nga présenté ma sha Allah tubarakallah présentation man te rafet gëna rafet bobu kon ñu ngi sant yalla bu baax waye bala ñu ubbi waxtaan bi dafa xel dafay fatu ñu ngi leen di ñaan ñi ngi ñaan imam ci ndigalam mu jox ñu dog bo xamne bi dañ ko ñaanal suñu mbokk suñu wolere suñu doomu ndey suñu ando ci yalla di alaaji set ndey nga xamne yalla dafa def fan yi yaram yi dafa sutate lool ñu ñaan yalla ci barke bes bi barke mbolo mu fi tew barke waxtu wi barke wéru koor wi ñu jox imam mu defal ñu dog balay commencé waxtaan bi ñu ñaanal ko yalla yalla wëral ay ciiram yalla delo ko sagom may ko wër ak wërle defal ko bepp julit goor ak jigen ñu kenn teud yalla yëkëti ñëpp ñu and ci jamm ak salam kon imam ñu lay jox nga jox ñu dog inshallah ñu ñaanal suñu mbokk momu suñu wëlere sen mbay ci norbe ci sweden yalla bi dafa sutate ak bepp julit bu teud febar yalla fajj aje yëpp ci barke bes bi ak sa barke mam tubarakallah mashallah Alors, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ngi len di nuyu, ngi len di ziaré. Ñu defal ko ko febar ci Yalla ko Yalla febar. Yalla Yalla jox ko wër ci jamm. Amin ya rabbal alamin. Def ko Fatiha. Ñu def inna anzalna. Mu ne ngeen def Fatiha ak inna anzalna wu illa fi qulshi. Ba pare ñu tek ci qul Allah. Ba pare ñu tek ci qul wallahu. Salatu Fatiha amin. Tejje ko salatu Fatiha. Cherno si ñu lay neuy di la ziaré ñun de ñu la doore gis tay waya yalla def na am na lu yëg ci suñ bop ciofel bo xamne gi tuba fakala ma sha Allah ñu ci sant yalla bu baax lolu nak niko Moussa waxe lolu nonu la daf la am lo xamne yalla koy def kon ñu lay jox kaddu gi nga waxtaan ak ñun ci walu diine ndax bes bi tay bes la bu mag ci ñun bes la bu mag ci diine l'islam bes la bu mag ci julit yeb bes la bu mag ci hadra Cheikh Abdul Rahman bari tay ku ci yalla yobbu senegal mom ci bopam moy taxaw bes bi ci deukam ba bogal mbokk yeek julit yeek deuk ndor yeb dem diko outi ñu def fa ñaan dañ fay def ni Moussa tere leko non lañ ko defé
ci takusan gi bo bañu dogé kon imam ñu ngi lay jox kaddu nga dal di ñaaxal ñu ci l'islam ji gën ñu ci yéeti inshallah rabbi amaduna huwa sayyiduna falahi zulana lihijabati amaduna wa huwa sayyiduna falahi zulana lihijabati ya rasulallah fa muamaduna huwa sayyiduna falahi zulana lihijabati Amaduna wa huwa sayyiduna falahi zulana lihijabati ya rasulallah asuhu bada min tal'atihi wa laylu dajari wa watihi Amaduna wa huwa sayyiduna Ya Rasulallah faqa rusula fadlan wa ula ada subula lidalalatihi Abaduna wa huwa sayyiduna falahi zulana Ya Rasulallah kanuzul ay nabi kanuzul Ya Rasulallah aska nasabi ahlal asabi kullul arabi fihi Amaduna wa huwa sayyiduna falahi zulana lihijabati Ya Rasulallah jibri Zarafa minhum madin
سيدنا محمد يا ذبيت بذي السلام تأسيا والسلام عجل علي لو أطول تبدي علي بالعلم سيدنا محمد بيوم القيامة سيالة يجب لي جبا ملي كنتو نميجو كدو سيدنا محمد سفر لي لمي تانج تانج أك لمي منا لك لك من سفر بسنا لك جمو جسوك سيدنا محمد سيدي ولد آدم وآدم فمن دونه تحت رواري لا فقر أبوكي قد فاكت نجا بمباك تقودو بي لما يباك بوكي في جوني بمام جانا سابقا بوك فتوارو كل أول ما أول سمو سوطي بزيارة يب سمنا يباك يجير نيانا ديالا سالة دفاق سينيان بيس أدنا فلا فلا دلو يب بزيارة Bismillah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الأخوة والأصدقاء. وعليكم السلام ورحمة الله. أنا وصلت إلى لك من تبيني قليل نيو قليل دقيم من يبني في طاق. قليل نيان يلا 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 نسمي كور. يلا يلا جبس لي بكار. يلا يلا سافر سني فبر. يلا نبي كل فني في نك أمير كيرام. دنيا فول برنامج نك دنيا من أفضل بنك نيو سيربريس. Dakuk ibarashun. Walau ada punya banyak program perbuatan fitri, dengan wara profesi, mana kena Allah benda jauh mereka keram lagi nak, benda jauh ke keram logo dello. Santi Allah bapa cibisbi, nanti Santi Musa Ozi, kan cibisbi ada punya kemudah ko. Gennaw gem yalla ak yonent bi Musa serignam la gem te aussi serign bu jargam la gem moy koku moy kan moy Cherno Rahmaan xamne ni dafa tek tankam fu yonent bi tegon tankam bo ñu bax yep non lañu jaar parce que koku bu yegg ci yalla rek da ngay dem ci yonent bi mom moy buntu bi mom moy buntu bi bo fekke da nga bëgg dem ci yalla Cherno Rahmaan nak mu tek tankam fu serign yu bax yep tegon pour jëm ci yalla nga xamne ni nit ki mom bo bëgg yegg ci yalla da ngay liggéey nga yegg ci yalla ba nga jaar fenn ku yegg ci yalla kenn mënul jëk jëk rek dem dedet il faut nga am fo jaar da am wasila bu fekk na man nga dem bu amal sa bop wasila jeexna parce que suñu serigne bu tedd bi suñu ahmad bamb mu ne dama demoon dem bu ci yalla yalla mu ne ma delo dama ci yonent bi fofu moy buntu bi da fay dama ñew bu ci yalla yegg ci mom mu ne ko delo fi du buntu bi ci yonent bi nga jaar pour yegg ci man kon nak kep nga xamne dafa buggu dem ci yalla ci il faut nga jaar ci buntu
muhammad sallallahu alayhi wasallam moy buntu boko mënu yegg nak nga wuti nga xamne ni serigne bu baax xamne dem na bu ci yegg ci yalla koku nak mu jël na yeggal ci hadratul quds parce que jek jek rek buy dem bu amul ku lay guidé do dem pour xam xam mu ne mo man lam yaxul cheikhum as-sayran cheikhou kep ko amul serigne nga nga ne yow da ngay demal sa bop rek as-saytan moy sa gift kon nak am gift lu am solo la ci nit parce que yalla moko wax ci alquran moy bu ngeen bëgge yalla yegg ci man wuti len ci man wasila aflu polel wasila lan moy wasila ñu bare dañ koy tek ñu ne da ngay def ci jëf bu baax moy wasila ñu ni dédé du jëf bu baax da ngay serigne bu baax mu yegg ci yalla mo lay yeggal ci yalla kon nak ñu ngi ñaan aussi Moussa mu top sem yalla ko yalla defu jëri bu ci nek parce que nit ko nekkal sax da nga am ci mom jëri waxuma sax parce que nit ki sax bo xolé ahlul kaf buñu dawé dañu and ak ben xaj loy def ci adul bu fekke da ngay bind bo ci bolé wul xaj bi affaire bi du mot kon nak gannaaw xaj kessé bo top na nit boy def affaire bo bolé wul du yag kon waxuma nit ak nit nak parce que ahlul kaf bo do def sen liguey tay amna sirr bu ci nak bokoy liguey bo ci defal xaj bi du yag liguey bi motul kon nak waxuma nak nit ak nit nit ak moromam boko topé kon nak liguey bi day yag kon yalla yalla yagal ñu ñep wasil buñu am yalla ko yalla yagal fi lool mu yag ci ñu kanam parce que mën nañu wax sax laytul qadir tay ci la parce que nit yalla yu bare ci ramadan ci wer koor lañ jot dañ yegg ci yalla suñu borom may tay guddi juroom 19 fukat juroom ñet moy 19 ou bien man nañu nekk aussi le 29 le 28 man na le 26 man na le 27 man na le 21 man na le 7 man nak man nañu wax tay moy guddi laytul qadir parce que ku nekk yalla daf ko may khas may khas moy tay mom guddi gi ci la ko yalla def mu yagg fu mu doon dug kon man nañu wax tay moy laytul qadr parce que moy laytul qadr bi moy inna anzalna fi laytul qadr badawz billahi min ash-shaytanir rajim wa ma adrak ma laytul qadr laytul qadr khayrun min as-sahr kon nak nga xamne ni moy guddi gi tay moy guddi 19 man nañu wax tay moy laytul qadr parce que ci la ko yalla joxul mu ko jox ñu bari aussi amna ñeneen serigne aussi ci lañ ko jox ci guddi gi kon tay mom aussi man nañ wax tay suñu lettre qadir la waaw kon nak tay dañu xam ni ñu ngi nek ci té lettre qadir mu ngi jëm ci képp kuy wor moy lettre qadir khayr min sa moy moy gën ci ci guddi yi lu tax mo am no dañu mo ben waaj ben israël mo nekkon ci ta am légui muy guddi gi day fanan jaam yalla beccëk bi mu fanan jihad sabilillah ñaan ci gis ko affaire bi yémalel do nit ki lu muy ki lu baax lu lañ ko man amé nga xamné ni ñun suñu dund defa kat ni nga xamné def liggéey yu bari yi yalla yagal leen seen bop lan lañ man def pour am guddi gi yalla waccé ko lettre qadr mu ne ko lu ñu doon def 83 ans ak 4 mois yow boko defé ben guddi bi nga am yool bo parce que boko le khayr min al-sahr al-sahr bo gadele 83 lay doon moy 83 yes ak 4 months bo calculé fofu lay toon kon nak benn guddi bi nga liggéey nga am yool bob loolu am solo la kon ku nekk ci ñun warna gor gorlu ci ramadan bi ni buñu nekk ni ci koor gi mu def ko guddi bu nek def ko def kadi nak mo ci yoon bi parce que yoon bi mu ne amul ku den nga xamne ni téréwul way nga xamne ni wér koor fekk ko mu dund té mu dund bu wér koor bi jeex yalla jéggalu ko moy lan moy defal li nga xamne tak yalla jéggal la kon nak nañu gor gor lu ci wér koor bi gor gor lu ci def lu baax parce que li ñu def ni tay ma'tamu qawm yazkurunallah illa hafadul malaika rizalihim arrahman amul nit ñi fenn fuñu tassé ci benn bërepp té ñu ngi fa sant yalla li wax lu yalla wax budul yalla da def malaika arrahman yi mu dal di leen wër bu ñu wëré bu paré
légi mul yalla sun borom xamna paré mi da fay laaj mune ñi ñoy lan mune ñi dé moy doomi adam yi nga xamné dañu tass ci benn bërepp moy suñu salle bi dañu ci benn salle ñu leen bolé fofu moy sante yalla ak yoonte bi kon kenn du fi joggé dur yalla jéggal ko bakaram def ko mom yermandé té yalla wax lool dé am yoonte bi wax dé lool du am musa wax na sang yalla bi da wax ma yalla dégal hawa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lepp lu yoonte bi wax rek waxul ci bako bakkanam yalla mo tax mo wax ko kon nak ku fi ñew ci mbolo bi te yalla rek mo tax nga joge sa kër mo la indi fi xamal ni ni yow bi nga joge sa kër jeggu bo jeggu sa bakkar mu ngi wat nek ci sal mu sa bakkar mu ngi dem mu jibi sa kër bakkar mu le bindal bakkar kon lu am solo la ci mbolo ki yu melni ñun ñep ñu ñew pour wuyu yalla bu ngeen woyé ci nga xamné ci yef yalla da nga len di wuyu lool la yalla wax kon nak ñun ñi fi nek yalla jël suñu bakkar amin ya rab ñu am solo nak ñep ñu ragal yalla delos ñu bop ci yalla mu xam ni nit dafa am martab doomi adam di am di yegg ci yalla may nekul julit kessé rek julli wo wor kessé taxul doomi adam dem aljanna dafa nek farat nak doomi adam bu nek mu julli doomi adam bu nek mu wor boko deful l'islam da fay dal ci taxo parce que l'islam bu nek islam ala khams l'islam dañ ko tabak ci juroom pong moy shahadat iqamus salat itau zakat sawm ramadan hajjul bayt moy juroom yi bo ci weddi ci juroom yo genn nga l'islam il faut nga ñew touba kep ku weddi ci juroom pong yi nga ne julli amul nga ne wor amul nga ne asaka amul kon genn nga l'islam il faut nga ñu tout bo toubé nak yalla day jéggalé na la xofu rahim mo juroom pank yi moy l'islam mais lool kessé taxul nit ki dem aljanna parce que par exemple ki buy julli tamuy def lu bon parce que yalla sunu da wax laysal birra an tuwallu wujuhukum qibla al-masriq wal-maghrib walakin al-birra man amana billahi والملائكه والكتاب والنبيين الى اخر الايه نكون تي گم يال رك نكو جوليت غاني الله اكبر السلام عليكم ديدت لول كسي دوي لان موي بر امن بالله والملائكه بلا غا گم يال نكو جوليت ورا جوليت باسكو جولي بي بوكو باي الاسلام دا فاي دال سي كاو مي امنا ييغا خامني لو ام جولي كسي رك كسي يالا مانا تي ييرم parce que mom lañu jek laaj ëlëk bu ñu dée mais nak bo fekké da ngay julli nak yow ngay fenn nga julli def nafet nga julli di rambaaj nga julli di boole nit ñi kon xamal ni julli bop yalla du ko nang parce que doomi adam bu julli sa bop xolal sa bop rek gis sa bop changement yow tour yaangi fenn yaangi julli toujours yaangi rambaaj tour yaangi nafer tour yaangi def lu yalla bañ kon xamal ni yow sa julli bi yalla nang ko daf da ko nak nak na farat ci yow mais yalla jappul sa julli bi parce que yaangi inna salat tanha anil fasa wal munkar julli day tere nit ki fem tere nit ki njaalo tere ki sacc tere ki wax lu sa yoon nekul mais nak bu fekke yaangi julli yaangi wor te yep yaangi ko def te nga julit nga d'accord julit nga kenn du ko weddi mais xamal ni li ngay def yalla nang julli bi yalla nangu parce que bu ko nangoon da ngay changer parce que tanha anil fasa wal munkar lu ci djublu moy da la tere fen dina tere sacc dina tere di ndialu da tere dub sa yon nekul mais yoy yep nak lu mu bare asikullahu akbar moy di sante yalla dafa gere sa mu tollu ci djulli moy yalla dafa wax ni tanha anil fasa wal munkar mais akhir aya bi mune asikullahu akbar moy sante yalla nak nekul ci lamine kesse day dugg ci xol bu dugg ci xol mu nek ci ruug bi moy fofu la nit ki yegg yalla parce que ñu ngi wax ci la ilaha illallah parce que lu tax cierna mu dal ñu diggal kalimatul haqq moy kalimatul la ilaha illallah muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni wa ma qulta ana wa nabiy min qabli akbar min la ilaha illallah man yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ak nima jitu won amul kenn
man nañ wax lu gën reuy muy kalimatu la ilaha illa allah kon bi nga xamne def reyaay bi amna bu waxe qultu la ilaha illa kunt kal majnun de gën wax la ilaha illa du gën man ko jox way ku rakkaaji motax kalimatu la ilaha illa bu ñu ubbe ni li dafa am solo lool ak aussi jang alquran bi parce que kep ku jang alquran yalla na djegal même sa wadir yalla djegal bakkar wolof bi nak da ngeen djegal wolof fu tanki la amna ni man na am lu nek wolof bere bere wolof yi parce que wolof jamour jamour du wolof wassalu mais da wolof fu tanki la am nga wolof fu tanki toujours day am day am aksa fu tanki alquran ni na paris wolof bi day nek wolof fu tanki ngeen bu ngeen li deggu rek ngeen djegal na nga xam ni lu suma yene dama ci bëgg wax rek moy ñepp comprendre ma fuma djegal ak mo am solo lo mu nek fuñu do demu jëñu ci wax bi ak ma sama bokk ak sama jëñu ci Serigne Ali may ma tuddi nga def kalimatul haq wala ma continuer ci kalimatul haq bi tuddi Yeah.
jërëjëf waay jërëjëf jazakallahu khairan sayyidi ali ak sayyidna omar parce que qulu la ilaha illa anta takhuluka al majnun da ngeen wax la ilaha illa ngel man kuy dof kuy rakaju muy dem di tepp di dal parce que kalimat la ilaha illa moy dundal xol non la wax bi leen parce que xol da fay dé lu tak muy dund lan moy rationam duñ koy jox pour mu lek moy kalimat la ilaha illa allah kun qulu la ilaha illa allah La ilaha illallah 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 La ilaha illallah, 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 motamani tanal chana walay nafal bul xaar ñu lay wo sirru yalla ci no mom la yor te la ilaha illallah mom la bari gannaayo la ilaha illallah mom la cerno gannaayo sirru la ilaha illallah mom la bari gannaayo kontal la cerno mo lay nopal bul xaar ñu lay wo sirru yalla cerno moko yor allah allah te la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Sirru bobu la cerno gannaayo kon cerno jonne ñepp jogleen sirru yalla mo la yor te la ilaha illallah mom la bari gannaayo La ilaha illallah Hey La مالك يا قدوس يا سلام يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله كلمة تقوى الله يا مالك يا قدوس يا Allah, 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 All
شكور جامعو يا مدين ربي يا كبير يا مسجد العظيم يا الله خوي مسلم دمتي وسند مهي المميت رؤوف البر يا الله تواب يا متاء للواحد الأحد مال يا دار يا نافع يا الله يا مالك الملك رب ذا الجلال وليك رامي شهيد البادي الهادي الله يا نور المتهم خالد المعتدل مجيب يا الله يا ودود يا الله يا اول الاخر كريم ظاهر يا رحيم باطن يا حبيب يا الله مخيط يا الله يا جليل الامر يا حفيظ يا الله يا حكيم يا الله عفو يا وارث باخر رشيد ويا صبر يا ربنا يا الله يا الله متاخ ما دونكو بسر هذه الساعه بسلي على سيدنا الحامد المحمود يا الله كوكاي الفاتح المخلخل خاتم ما سبق مسر المخلل خير الخلق يا الله انا اسر الحق بالحق جل ويلا صراطك المستقيم الهادي الله جزاك الله خيرا شيخ عمر شيخ عمر قسيس موي تور يالا دك دك موي يالا امول بنين تور يالا بو موي تور بو واخ ريك ام لا نكوي تاكل موي يالا موي تود يالا الله موي موي بن تور موي لي مو واخ ني موي كي لي واخ ني سين باب سا دنجو جزاك الله خيرا مسكور كونتان ماني باسكو يالا بن تور لا ام جيروم نيانت 99 تور ييب تام نكو نكوي تاكل غاني مو هايني غاني عزيز جبار بحار بومو جيه مي بن بلوك moy allah moy ismu zat ko bëgg da jallo aussi mom ngay mom may nek sa gannaay mom may nek sa defudiku mo and kalimatu la ilaha illallah bo ko waxe at bi kilom 12 mois la 12 mois bo ko wax sax wër bu nekk da la defé sa bakka bo ko wolé muhammad rasulullah mo nek 24 harf alphabet moy bo ko waxe 24 portes yu la bindal bakka kon qul la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله Allah
Inshallah. Kon nak alhamdulillah. Jere jeuf papa bakkar
xam nga suñu téléphone yi boko jëlé nga dem ci opérateur ba nga def sa abonnement mu jox la puce bi nga duggal ko ci bo talé téléphone bi lu mu lay laaj code pin bobu ñaata chiffre la ha ñent lutane ko juroom ben waye bu fekkenteni tuné nga ci code pin bobu ci ñent yi ci téléphone bi bloqué fu mu lay yobbu ci code pouk pouk tuné nga code pin bi mëno ko téy sabab bi ñent chiffre ben ñaar ñet ñent mëno ko téléphone bi bu bloqué mu yobbu la ci pouk bima ñëwé ci samaatu cheikh tena bremen day mu xol ma xolaat ma mu saytu ba saytu waat ma mu jaarale ma ci buntu bëgg na gaaw bi ndax mo gënon gaaw ci man ndax li yalla wërsegal ñu melni ñom imam si ñu jaar fi ñi jaar ba xam yalla dama leen di wax na ngeen bayyi seen xel ndax te li ñun ñëpp la engagé fi ci Allemagne ji 1987 la fi ñew def na fi 9 ans tak na fi jabaru tubab amna fi dombu am ñaar fukki at ak juroom ñaar waye tay alhamdullilah rabbil alamin suma deme dakar ci yenn jotay suñ may presenté bu ñu ne ki italy la jogi ñeppay xolaat xam nga lutax parce que japp nañ ne europe bi xam fa yalla mënul ne parce que japp nañ ne europe bi jaamu fa yalla ba am sikki bu wex mënta ne japp nañu europe bi djello sa bop ci yalla bala yalla dila soxla munul ne lekete fi la gëna yomé ndax lool mo yëkëti ñom samaatu cheikh tena abdrahman bari ñuy wër ci aduna bi yëp ñewu ñu fi ngir ut fi alal buñu suñu 5 euro di euro yi nax dañ fi ñew di jubanti lu dëng ak li nara dëng lan mo dëng ñun mag ñi ño dëng lan mo nara dëng suñu njaboti ñun lool mo leen yëkëti ñu ñew di leen jubanti kon suñu deliséti téléphone bi muy code pin bobu mou lay laaj muy 4 chiffres waye ndekete la ilaha illallah buñu bëgg tagal mëno fa dugguté am code pin bi budu lool ban la ilaha illallah ngay wax jaay kat bi nek ci biti tek table tek ci marchandise yaakaaram yep nek xalé yi di football door ba bi mu dal ci marchandise mu tassaru ne la ilaha illallah bobu ban la ndey ji bo domam wacce ko dom ji ram dem ci and ji jël loxom ne ko daba ci and ji dom ji yuxu yaay ji yuxu ne la ilaha illallah bobu ban la ay la ilaha illallah bi nga xamne tuddu nañ ko fi bi nga xamne boko yekete yalla mu gëse togaay bu fekete ni amna togaay bobu nak dañ ko ko de fofu la len wax ni na ngeen wuti wasila ndax te buñ la dekorawul do ko xam mukk di nga nek di yuxu la ilaha illallah fek xamo ban la dekete bi ngay yuxu jaxare la wala bi ngay yuxu jaxle la wala bi ngay yuxu tit la wala dedet da nga ñew ci europe bi ñu duggal la allemagne ñu may la kayit may la nationalité gari la ilaha illallah alhamdullilah tepp na kayit buñu nasu lu bop buñu sagale suñu taam deugul liggey moñu fi indi waye jaamu yalla moko jitu ci julit kon imam ludul doy lu ne dama lay delo kaddu bi ndax sa señ bi neena ludul doy lu ne lo ci am na doy li nak premier mi taala de waye match bi nak leer na ni duñu dem prolongation mukk dañ koy gagner ci 45 minutes yu ñëk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu sayyidi hamdiwan jaram ala jarama jaramin biltim ni ko sam ni muy gërem ci waxtan wax fi parce que moy tiabi bi rek dem ci yalla mom moy ping bi mako diwul do dem ci ki bi de moy tiabi bi de waw amna la ci kok nak mais xamna du fexat tay dama bëggon joxelen sir la ilaha illallah sakra bi kalimatu haqq mais nak benen yoon inshallah legui ngi dang salakallahu bi leer na ngeen defas yene ku nek ci jox ci lisan bu pare wa imam sa ci nga fi ne legui jangatul quran bi ñu fi nek ku nek amna soxla ci ñun ñu nek amna ñu febar
amna ñu ñu bëgg ci yalla ak bu suñu aduna parce que fekk fu ñu jangal quran jang ko xadum bi bu ñu ko jangé mu jang bu wër yow nga tok fo bu sa soglu fajuul xona xolat ci yow ko xama yow ni yow ya wëru mais so aaj mo fajina parce que yalla moko digal kon ñun ñi dañu concentré ci deglu bi ñu concentré ci waku amin ñu concentré ci suñu soxlu ñu soxlu ci adul ak alakhira yalla ko yalla defal kep ku fi indi febar yalla nako yalla safal amin ku indi sox yalla nako yalla faj amin kep ku ci nga xamne ni lo am du nga xamne bu ko soxol te mu teh mu soxlu yalla nako yalla yombal ku bugu liggey yalla nako yalla may liggey bu baax amin ku bugu jabar yalla nako jabar bu baax amin ku bugu jakkal ma jakkal bu baax amin yalla ku bugu jabar yalla nako defal ko jabar bu baax amin ku jabar yalla nako jaw fi bark amin ñep ñu fas yene def suñu concentration parce que ñaan dafa am sax parce que yalla dafa wax ñaan leen ma may aduna sa djib nak dafa nek ci nawo fil am obligatoire la kon nak kuy ñaan ak yalla nangul xala sa bop kon nak def fas yene ñun ñep ñu def concentration yalla nang yalla nangul ñaan bi soxna yi ci gënaaw tewlu leen ñaan bi tewlu leen ñaan bi soxna yi ci gënaaw tewlu leen ñaan bi Moussa bismillah da deglo ni ñep deglo dal ak yar a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة بما ينفقون والذين من ذلك معوذ من قلبهم يوقنون أولئك على هدى من ربهم مفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك ملك الناس اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم على ما قربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الصاحبين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تعريف كلمة عن موتها أو تغيير حرف أو تقديم وتبذل نقصان أو تغيير ذهن نقصان أو تبذل غير ما أنزلته أو ريب أو سكن أو تعديل تلاوة أو كسر اللسان أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذف من كل الهام اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من كره مؤديا حقه مرادا والقلب واللسان وهب لنا بالخير والصادق والبصارة والأمان ولا تختم لنا بالسر والسعر والدغيان ونبحنا قبل المنايا عن الغسل والكسلان عمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من الابتدان بيّن وجوهنا يوم البعث وآت رقابنا من النيران ويمن كتابا ويسر حسابنا وسك الميزان
ajzanna bil hasanati wa sabbir aqdamana ala sadin wa sakir aqdamana ala sirat wasqunna bi wasli al jinan arzuqna jiwa sayyidina muhammad alayhi salatu wa salam akrimna bil iqiyadiyya akrimna bil iqiyadi astajib du'ana bi haqqi tawrit wal injil wa zabur wal furqan wa adina jami ma sa'alna bil sirri wal العلام مما سألناك بالسر والعلام زدنا من فضلك الواسع من جودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا ارحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقران الكريم وبارك لنا بالايات الحكيم وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم زيننا في زينة القرآن وأكرمنا بكرامات القرآن وعلبسنا بخلعة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وأصاب الآخر بحرمة القرآن أدخلنا الجنة مع القرآن أرحم تم سيدنا محمد بهاك القرآن اللهم اجعل القران لنا في قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامه سفيا وعلى الصراط نورا الى الجنه رفيقا بيننا وبين السلام حجابا بيننا وبين السلام حجابا الى الحياه كلها دليلا واماما بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين اللهم اهدنا بهدايه القرآن وافينا بإناية القرآن ونجينا من النيران بكرامة القرآن ودخلنا الجنة بصفات القرآن وارفع درجات نفة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حلاوة ارزقنا بكل حلاوة بكل كلمة كرامة بكل آية سادة بكل سورة سلامة بكل جزء جزاء بكل حزب حسنة بكل نفس نعمة بكل ربع رفعة بكل سمن سنان اللهم ارزقنا بالالف الفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا بلا حكمة وبلا خلانا وبالدال دنوا وبالزاء زكاة وبالراء رحمة وبالزاء زلفا وبالسين سلام وبالسين صفا وبالساد سلكا وبالداد ديا وبالداد هارة وبالزاء زفرا وبالعين علما وبالغيظ غنان وبالغيظ غنان وبالفاء فلان وبالكعب قربة وبالكعب كفاية وبالنام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالنون نورا وبالباء وصلة وبالاء هداية وباللام يلف لقاء صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله الطيبين اجمعين اللهم بلغ صلاه ما قرر ونور أمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأرواح الصحابة رضي الله عنهم أجمعين وأرواح جميع الأنبياء والمرسلين والمرسلين إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا ومساوى أصدقائنا وأساتذتنا ومسايخنا ومسايخنا خاصة إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصرك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم muy suma soppé suma wolere té ngani daw djék mu téwon fi muy fatoumatou haydara né kon ci hambour yalla jélé ko fi fofu lama ñaan bi délo ñi fi joggé bari niñu lool waye nak ki di babakar ak soxnam dañ fé taxaw taxaway bo xamné jafena gis ci rew mi te lu mata baye xel la ndax te fanata ay dara bi mu febaré ba mënatul ñom ñu ngi Hanover ñu deglo deglo Fatoumata Haydara mu ngi won Hambour waye mok soxnam ñoko jëli indi waat ko Hanover taxaw ko ba yalla def li gën yemul ci lolou rek mom Babakar mu dag biem gungi new bi fa tabarakallah yalla defna bis bi nga xamne aljuma biñu waré yex ci ñoom fele ci bañul ñun alhamis bobu maximum cheikh tian abdourahman bari ñun ñoo jitt leen te joge dakaru jëm bokkal ma yëndu fa jogo dem ci dëkk ba nga xamne moy daru khayr ci kasmas bu ngeen gisee makoy wax moy nañu xamne ci biir rew bi am nañu xamne ñu ngi jaamu yalla te jaamu yalla nak biñu ande kilifa bi dem nañu ba mu leer ñu nekete du lenn luddul doon jaami yalla yi nango doon jaami yalla yi deug ne lolu moy jaamu yalla ñu nek ci rew mi nga xamne dañ fay tumu ranké ñu nek ci rew mo xamne surtout Allemagne bu len top système bi fi nek ndax te fi mo len di yobbu moy fin bi stress kessé la te stress day tax nga isolé wu so isolé wu fièvre yi fa la lay attaquer bala mou lay bayyi li yalla xam do len kon ma lay sédel Aladji Badou Thiam ñi Babakar mi ak soxna mi non lañu taxawé soppé Moussa Konté bobu di soppé Cherno Abdourahmane Bari message bi mo mujjé yonne moy tonton jërëjëf tonton jërëjëf santal ma baye Cherno gëreemal ma baye Cherno ziaral ma baye Cherno moy kaddu bu mu ñëkk wax ñetti fan mo ci téggu mu nelaw kon Babakar ya sen jabot yalla neen yalla fay kaddu rek la ci bëggoon yok fa tabarakallah ndax bës bu sedd la bës bu sel la bës la bo xamne lepp luñ fi bëgg yalla def nako ba paré kon loolu la doon fatale di jéggelu ci kaddu assalamu alaykum wa rahmatullah.